الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحابته ومن والاه mbokk yi ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent yàlla muhammadin alayhi salaatu wassalaam di ñaan yàlla kàddu gi yàlla na fekk ñëpp ci jàmm niñ ko baaxoo woon a def ci waxtu wi ak ci site bi nga xam ne yàgg ngeen a topp waxtaan wi muy lenn ci ay duruusu ramadaniya boo xam ne danañ koy fas yéene di ko jàllalanteeg mbokk yi tey jii nag mbokk yi ñu ñëw ci benn tomb bu ñu tuddee sunnay koor mu mel ni démb yow mi ñu toppoon ñu ngi doon waxtaan ak yow ci li nga xam ne moo jëm ci ponki koor waxoon nañ la ci ne yéene ci njëkk te nit ki wala jullit bi mënul dugg ci dara lu dul ne daf cay lal ab yéene moo xam yéene bu rafet la bu ca naree am fay borom bi wala illaa mu doon beneen yéene boo xam ne ni leneenu borom bi daf ko cay fekk kon waxoon nañ la démb ne la yéene ci la bokk ñaareel bi ñu fàttali woon la ne mooy aji woor ji tiye boppam ci lépp loo xam ne dafay yàqu koor ak luy yóbbu tiyaaba kooram ni lekk wala naan wala leneen yoo xam ne dafay yàqu koor ñetteel bi ñu waxoon la ne jaam bi buy dem bay woor bëccëg lañ ci nam waaye du guddi kon ku reer ba suur ne woor naa kooku amul weeru koor mais koor gi ci bëccëg gi lay nekk na ko ñu ko alquran waxee mooy summa atimu siyaama ila layl tey jii nag yow mi ñu seetaan ñu bëgg ñëw ak yow ci benn buntu bu ñu tuddee sunnay koor mu mel ni lislaam dafa kawe dafa riche ba lum la defaral farata ne la boo ko defee am yoolub yàlla waaye am na boo xam ne itam nag tegal na la ko mu nekk bonus bi mooy loo xam ne boo ko defee am ci fayog borom bi subhanahu wa ta'ala waaye soo ko bàyyee dara du la ci fekk mooy ne waaye mën nga ci am bonus bu kawe kawe ci biir bonus boobu nag nga xam ne ni aji woor ji mën na koo am ñu bokk ci sunna yi moom la ñuy tuddee gaaw a dog mu mel ni gaaw a dog ñu bari dañ koy xaw a sàggane waaye sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam la loolu yëpp ci yombal bi nga xam ne lislaam yombal na ko aji woor ji ci la bokk mooy gaaw a dog yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax nañu ne laa yazaalu naasu bi xayrin ma ajjalu alfitra mooy nit ñi wala jullit ñi duñu dañ mukk di nekk ci yiw feek ñoo ngi gaawee li nga xam ne mooy dog kon gaaw a dog yow mi ñuy déglu na nga bàyyi xel ne ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anas ibnu malik nettali nañu sax ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam daan na dog xaar ab diir suñ sooga nodd timis ñu julli timis kon diggante bi ñu jullee ak bi ñuy noddee timis jullit bi war na fee mën a toog fii à peu près lu mu gàtt benn 5 minutes wala lu ko tollool nga xam ne dafay dallu tuuti ñu soog a julli joog a noddu timis kon yow mi ñuy déglu jàppal ne gaaw a dog ci sunna yi nga xam ne ni sunnay koor si la bokk ñaareel bi mooy li ñuy dogee nekk lu tooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ko ndax moom daan dogee tàndarma ndax daf ñu waxoon ne bu ngeen di dog na ngeen dogee lu tooy wala ngeen dogee tàndarma wala ngeen dogee ndox waaye nee na bi ci gën a yées ci ñett yooyu mu wax la mooy ndox kon boo amee tuuti tàndarma barkeeloo ci nga dogee ko soo ko amul tamit nag utal ndox nga naan ci ay guux loolu yàqul dara kon dogee tàndarma loolu ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam la bokk waaye yow mi amul tàndarma nag bul wax mukk ne awma lu ma dogee kon damay continuer wala damay puus déedéet mais l'islam lum la wax rek indilaat na la beneen kon yow mi amul tàndarma jëlal li nga xam ne ni mooy ndox nga daal di ci naan su boobaa da nga am yoolu ku dog ndax ci sunna si nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngale na ko si la bokk ñetteel bi ci sunna yooyu bokk na ci mooy ñaan gi nga xam ne dañ koy ñaanee ci aji woor ji bu fekkee tag ne njaay nga sant xiif lool wala mar lool koor gi xaw metti bu dog jotee da ngay ñëw rek njëkkalante daal di dog waaye ñaan ci tamit nag ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam la bokk yow mi koy ñaane nag siixa boo ko ñaanee baax na am na ñu naan allahumma laka sumna wa bika amanna wa ala rizqika aftarna faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu innaka anta as-sami'ul alim am na ñuy ñaanee ñaan googu am na ñuy ñaanee ne sahaba zama'u wabtallatil uruq wa thabata al ajru insha allah am na ñu koy ñaane am na itam nag ñoo xam ne ñu ngay ñaane naan allahumma inni as'aluka bi rahmatika allati wasi'at kulla shay an taghfira li dhunubi waaye ñaan boo ci mënte ñaan rek na nga yëg ne dàkk nga
sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci ñett yooyu ñu wax la yow mi mokkal bu la neex mën nga cee jël boobu ndax lépp dëppoo na ak njàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñetteel boobu wala ci ñeenteel yooyu nag mooy li ñuy tuddee xëdd yow mi ñu seetaan nga yëg ne xëdd ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam la bokk xëdd nag am na ñu bare bari duñ koy def waaye yonent bi nee na ñamu xëdd yàlla daf cee def barke bu yaatoo yaatoo yaatu yàlla nag bu jëlee barke def ko ci aw mbir yow it fexeel ba bu ko xañ sa bopp bum la yàqal nelaw yi bul ne xiifuma jarul may xëdd bum ne su ma xëddee sama nelaw yi dafay yàqu dootuma mën a nelawaat mais jógal ñam tuuti donte benn tàndarma ngay lekk naan benn guuxu ndox ñam tuuti lekk wala boo ci mënta def ñett yooyu sax nga def ci dara ci ñett yooyu benn boobu it su boobaa dàkk nga li nga xam ne mooy sunna gi nga xam ne aj nañ ko ci xëdd moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax naan tasaxaru fa inna fi suxuri barakatu dee leen xëdd ndax ci ñam yi nga xam ne mooy ñamu xëdd yàlla subhaanahu wa taala def na ci barke kon yow mi ñu seetaan bul bàyyi mukk fursa bu tedd boobu dëppoog sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne boo ko defee am tiyaab ak yàlla bum la ko yàqal mukk ci ay nelaw yu bari bum la ko yàqal ci naan bu ma xëddee damay biddanti ndax damay tëddaat mais jógal ñam tuuti ndox donte benn tàndarma la nga lekk ko ñam tuuti loo dugal sa biir kooku day dàkk li nga xam ne mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li nga xam ne yàlla def na ko barke ci biir li nga xam ne ni mooy xëdd ñeenteel bi mooy li ñu tuddee gaaw a xëdd kon nga yëg ne lislaam dafa sopp lool gaaw a dog yéex a xëdd gaaw a dog yéex a xëdd kon yow mi ñu déglu bàyyil xel ne si sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gaaw a dog ci la bokk waaye yéex a xëdd itam nag si la bokk mooy nga bàyyi ba ci xaaj bu mujj bi ci fajar gi nga xam ne boo lekkee rek da ngay mën a jóg rek julli fajar daal di jóg doxi say soxla wala nga jóg defi leneen looy mën a defi kon kalku foofu mooy bi gën a dëppoog li nga xam ne mooy jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon yow mi ñu déglu bàyyil xel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne laa tazaalu ummati bi xayrin ma taaxaru al suxur mooy jullit samay xeet duñu dañ mukk di nekk ci yiwu yaatu feek ñoo ngi mujjee li nga xam ne nii mooy xëdd kon yow mi ñuy seetaan ñett yooyu lañ la andi loon pour sërica boo xam ne danga ko yóbbaloo bi ci njëkk mooy ci sunnay yi nga xam ne nii lañ la doon fàttali di sunnay koor mooy gaaw a dog kon gaaw a dog yow mi ñuy déglu jàppal ne ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk ñaareel bi itam yow mi dog nga tànn loo xam ne danga koy dogee moo xam lu tooy la moo xam tàndarma la moo xam ndox la boo ci am baax na ndax loolu yëpp dëppoo na ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye dëppoo na itam nag ak njàngale ñetteel bi mooy yow mi ñu déglu fexeel ba mokkal ci siira ñaan yi nga xam ne dañ koy ñaanee ci booy dog wax nañ la ko sànq nga xam ne allahumma laka sumna am na ñu koy ñaane wa bika amanna wa ala rizqika aftarna faghfir lana ma qaddamna wa ma ta'axarna boo ko mënee baax na boo ko mënu tamit nag zahaba zama'u wabtallati al uruq wa thabata al ajru insha allahu moom it baax na kon yow mi ñu déglu bàyyil xel ci yooyu nga gëm ne ci njàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk te ci sunnaam itam nag lañ koy boole beneen bi mooy mooy ngay xëdd ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk mooy lekk gi nga xam ne moom la ñuy lekk ci fajar gi ku war a xëy liggéey nag xëdd dana la dimbale lool ci wàllu taxawaay bu yàgg ak ci wàllu doxin bu yàgg mën na laa dimbale wéttali la ba ay waxtu ci bëccëg gi mu soog a dem kon yow mi ñuy déglu jàppal na ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk beneen bi ci xëdd googu yéexee ko mooy bul gaaw a xëdd mukk bul xam ne 1 heure lay xëdd wala 2 heures mais yóbbu ko ba 5 heures nga xam ne wala 5 heures et demi nga xam ne foofu mooy xaaj bu mujj bi nga xëddee foofu loolu de bokk na ci li nga xam ne mooy jàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam kon mbokk yi ñuy seetaan lii lañ leen indi loon ci sëri ca bis bi di sunnay li nga xam ne mooy sunnay koor ñu ngi ñaan yàlla na yàlla nangul ñu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu